ci man te barke alxuraan koy mosuma koo gis mais yow na la leer ne gars yi ñu ngi sa ginnaaw te xoolal loo woote barke alxuraan koy mu ngi ci biir ay ñoom Seydina ñëpp dañuy wax ci ñun waaw kii moom sama lépp la ñi sama yaay la Mado billahi sama yaay la sama lépp la. mais ngeen bëri ñaari chute am. mais xoolal premier chute bi damaa juum ndax tey xoolal ba may génn boo yëpp li may wax booy dinaa la defal ndànk jëlal sa temps jëlal sa temps loolu la booy doon wax barke alxuraan koy mais damaa ñëwoon xama rek ma xool ma xam ne kii maa ko gën a entraîné di sant dama coach Codé ak coach Sey coach Pam waa salle bi ñëpp et sama coach Tidiane Diop moo am victoire bi Tidiane Diop ay Cheikh Ndour dañuy ñëw yëpp gars ñoo leen tànn dañuy ñëw goñ ba Iba 2 Déranger Iba 2 ñu ngi leewtoo Déranger moo nekkee suñu càmmoñ Iba 2 suñu ndeyjoor ñu ngi leewtoo bu jege ndeysaan mu ngi noonu 6e combat de la soirée pour Salam Production moo woote gars yi ñu ngi leewtoo yu bar Déranger Iba 2 ndeysaan mu ngi noonu Déranger so lu muy def nii Iba 2 Déranger Iba 2 Déranger ndeysaan xale yaa ngi noonu tey nag xale yaa ngi ndeysaan kenn yow Ahmadou Bamba Thiam la ilaha illallah Iba 2 Déranger Iba 2 Déranger arbitre yi wax ak ñoom arbitre bàyyi leen ñu ngi bëre loo bëgg arbitre ñu ngi bëre arbitre bàyyi leen xale yi ngeen di tël lu ngeen bëgg ndeysaan Iba 2 Déranger Déranger suñ càmmoñ Iba 2 suñ ndeyjoor ñu ngi leetoo bu bar ndeysaan Iba 2 Déranger Iba 2 Déranger dafa soo la ilaha illallah Iba génnee na ko Déranger ni mi soo ba baax aveuglement lay demee ba jël ci bu ko la ilaha illallah lan moo am lan moo am lu am ndeysaan mbokk yi xale yaa ngi noonu Déranger Iba 2 bëre na ñoom ñaar dañoo njaax d'accord naa ci loolu kii dafa teg fes kii samp bopp bi ak lu boobaa leen Déranger Iba 2 léewtoo bu bar ñaari xale yi léewtoo bu bar Iba 2 Déranger Iba 2 Iba 2 Déranger Iba 2 Déranger Iba 2 Déranger ndeysaan oh xale yaa ngi Déranger tóor na tóor fayu kon daw na suuf Philippe laa ilaha Déranger li muy xeex li muy bëre baaxul li muy xeex dinañ ko daan Iba 2 Déranger laa ilaha illallah Déranger daan na ko Déranger daan na ko jël bu rëy laa ilaha illallah Déranger daan na Iba 2 jël bu rëy laa ilaha illallah waa arbitre bi grand combat de la soirée Boy Maroon Boy Lo dañoo léewtoo ba ci lang gi ñu taxaw fa xanaa tegtal la ñu ngi léewtoo Boy Maroon Boy Lo Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloog Boy Lo laa ilaha illallah journée Go Salam Production Gora Ndoye moo woote ndeysaan samedi le 28 mars 2026 fii si arène nationale diggante Boy Maroon ak Boy Lo ñaari boy yi tey dinañ xam kan moo ci doon grand jege nañ saako yi en tout cas ñu ngi taxaw ñoom ñaar ñu ngi léewtoo Boy Maroon Boy Lo ndeysaan Boy Maroon Boy Lo Boy Maroon Boy Lo
Thank you.